mooy ndax awra bu gàtt am na ay am na conséquence am na ay jafe-jafe yu muy war a indi ci diggante jëkkër ak jabar góor goo xam ne daal awraam dafa gàtt ndax loolu war naa mën a tas sëy voilà. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziar waaw comme ni nga ko waxee rek loolu moom jàpp naa ni warta mën a tas sëy muy awra bu gàtt psychologiquement nag ñun dañ ko def suñu xel yi jigéen ñi tamit def nañ ko seen xel yi maanaam dafa am loo xamante ni dañ la koy nëbb fekk xamoo ko rek da ngay yaakaar ni lii la fekk demeewul noonu bis boo ko xamee découvrir na ngay xam ne ndekete du lii lee la mais awra bu gàtt ci nit ñi niñ ko waxee dem na ba nekk kersa ci ki ko am léegi nag inconvénient bi conséquence bi mu am nekkul ci sëy bi mais ci avant sëy bi lay nekk parce que bu dee ci sëy bi awra bu gàtt amu ci inconvénient mais nag loolu mënoo ko wax nit ki ba mu dégg ko parce que ci science lañu waxee mais ci xam-xam nii rek am na ñoo xam ne danaa leen waaw da leen a jaaxal danaa leen na gudd na dëgër yu demee noonu donc nga jéem a expliquer waaw loo xam ne nit ñi dañ ko mën waaw mais niñ ko mën a pour dara seen xel niñ ko mën a expliquer mooy que ni sëy bu amee muy ku góor ak ku jigéen ñu war a jaxase war a def rapport sexuel exemple donc jigéen awraam moom genre élastique la élastique boo xam ne day développé comme bu xëcc élastique ni muy yaatoo noonu lay yaatoo di dem donc bu fekkente ni nag awra ku góor ki ak nu mu mënti mel moom day jël élasticité boobu day ubbeeku ba ni ku góor gi toll mu yem foofu exemple d'accord comprendre comme manque daal waaw léegi noonu lay demee léegi manque day ndaw buñ ko ëfful mais bu ko fee day ngande waaw kay léegi nag bu fekkente ni awra bi dafa gàtt ngay sëy ak sa soxna te yor awra bu gàtt ci biir sëy bi nii rek moom mën na ko bañ a xam parce que vagin bi dañuy wax vagin mooy awra bu jigéen gi moom day adapté wu ci loolu ni mu toll même ku yor keneen ku yoroon ku rëy bu rëy tamit day dem ba adapté wu ci loolu donc bu ko defee amul benn inconvénient ci sëy bi d'accord mais psychologiquement nag ñun mënuñoo gëm loolu ok maanaam physiquement waaw amul benn différence bu am solo bu amul solo waaw mais ci xel lay mbir mi gën a nekk waaw kay ki ci yaram d'accord léegi nag problème bi mooy man bi ma lay wax ni bi may def sixième di boobu ma liiroon yàgg na maa ngi koy rappelé wu image yooyu ma lay wax nii parce que maa ngi di si livre bi sax ci image boobu ku jigéen ku góor kii li ma wax ni yàgg na boobu maa ngi def sixième mais benn livre boo xam ne affaire sexualité la wax ma ko doon lire mais ci image bi yaa ngi gis ku góor ki wan ginnaaw ku jigéen ki xaw a complexé woo am kersa léegi nag ci loolu la ñu doon expliqué ne la warta am kersa parce que bu mag bi ak bu ndaw bi yëpp c'est la même chose ci ku jigéen mais nag théoriquement dañ lay yàgg di wax ni awra bi dëgërul góor ki yow nag bi demee noonu mooy yow da ngay yaakaar mi ngi mel ni rek défilé de mode yi ñuy doon def di defal promotion nit ku sewul wut ca njool ba mu dem ba mel ni ku sewul wut ca njool rafetoo waaw loolu moo si mode yi defal mode tubaab yeeg yooyu dañoo am benn nit modèle nit buñ jël te peut-être nit kooku dafay gën a neex a defal yéene moo tax ñu jël ko di ko defal promotion ba yeneen jigéen ñi xaw am yaram des fois ci dëkk tubaab dañuy am kersa dañuy defe ni ñëpp dañoo war a sew te njool mooy tax dara nga rafet te fekk loolu dañ ko construire ci xel nit ñi mais du réalité ok comme daa mel ni li ngay bëgg noonu lay demee nag d'accord léegi même science loolu lay génnee léegi nag looloo tax du ci am benn inconvénient ci sëy bi d'accord à moins que ku góor ki am complexe luy demee noonu donc mais beneen conséquence bi mu mën a am nag muy avant sëy mooy ku góor ki nga xamante ni war na takk soxna te takkagul soxna te mat na takk soxna mais mu gis ne awraam dafa tuuti mu jàpp ne loolu inconvénient la ba tax mu téye ko takk soxna wala mu tax mu yéex a takk soxna te psychologiquement mën na jàpp ne moom bu takkee soxna du ci am njaboot wala bu takkee soxna du ko mënal dara fekk demee mu noonu moom kersa ci boppam. am kersa ci boppam ba tax du takk soxna. waaw kay nit ñi defee ne sax du góor fekk na góor la mais dafa xeeb boppam. waaw kay loolu c'est très important. noonu lay demee nit ñi xam waaw kay léegi noonu lay demee léegi moo tax mais pour war na leen rek
awra bu gàtt ci góor du dara ci sëy quoi. d'accord donc kon yaakaar naa leen kon ñu lay mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ana ñi bëgg seen doom jàng alquran ju sell lool waaye itam ànd ko yarub lislaam bu wér lool daaray alquran yi nii ji wuyoo daaray Serigne Modou Gueye Pire nekkoon jàngalekatub alquran bu ñu ràññee woon lool waaye itam njiitu daara ji di wuyoo ci ki nga xam ne moom moo di docteur Ousmane Ndiaye nekk itam ku ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal moo waral itam mu taxawal daara joo xam ne nag dafa fas yéene jàngal gone yi waaye itam yar leen ci diine ak lislaam mu nekk itam daaray alquran joo xam ne daaray internat la maanaam gone yi dañuy nekk ci ay conditions yu baax maanaam daaray moderne nag boo leen ko déggee mu di daara joo xam ne gone yi dañuy nekk ci ay bonnes conditions waaye itam di lekk bu baax ci noone itam am nekkuwaay bu baax boo xam ne dañ leen di toppatoo lépp loo xam ne soxla nañu ko waaye itam ngir ñu mën a jàng alquran ju sell lool te wér loolu itam waral docteur Ousmane Ndiaye di xam la ne classe bu nekk 20 personnes rek lay daal di jër ngir gone yu mën a nekk ci ay bonnes conditions ñoo ko déggandoo daw leen gaaw yóbbu seeni doom ñu jàngal leen alquran ju sell lool te wér waaye itam di leen xamal ni képp koo xam ne itam bëgg nga sa doom jàng boo ñëwee da ngay daal di def sa inscription 75 000 francs waaye itam képp koo xam ni bëgg ngaa def mensualité 50 000 francs rek ngay daal di joxe ngir sa doom mën a jàng alquran ju sell lool te wér képp koo xam ne nag bëgg ngaa jokkoo ak ñoom wooteel ci 77 536 83 85 di leen xamal ne itam daaray Serigne Modou Gueye Pire dina daal di taxaw bépp dongo boo xam ne nag amee nga jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram maanaam ci mpaj di leen xamal itam daaray alquran ji nag ma nga nekkee foofii ca Niakoulrang foofii ca kër Ousmane Ndiaye